lépp baaxut itam li ëpp ci seenu dund mën naa jaar yoon ndax sunu ba waxoon na ne inna ahabba ibadallahi ilallahi ansahum li ibadihi ki yàlla gën a bëgg ci jaamam ñi mooy jaam bi nga xam ne yitteem jëpp mooy laabiire jaami sunu borom yi ci di leen digal lu baax bu ngeen defee lii da ngeen mën a jariñu bu ngeen defee lii da ngeen mën a lii bu ngeen defee da ngeen mën a laa di leen wattandikuloo itam li nga xam ne sunu borom daf koo tere kon day mel ne ci loolu liggéey bii ngay def ci la bokk mooy yaa ngi laabiire xeet wi laabiire goo xamante nii ngir rek ñu mën a ñoŋal seenu jaamu yàlla ci seen diggante ak seen borom waaye ñu mën a ñoŋal seen jaamu yàlla ci jëflante yi nga xam ne dañ koy jëflanteeg ñett façon doomu aadama yi fi nekk mooy ki la mag ki tolloog yow ay at ak ki nga xam ne yaa ko mag te loolu bu ñu xoolee Serigne Touba jàngale woon na ko bu ñu xoolee jàngale na ko ci nëhju wax ne tariqatul adabi rahmatu saghir kal abi wal ummi wa tawxiru kabir wa jaala mislika ka nafsika siwa li wa ci xaalixin ala ansistawa yoo xam ne yoonu teggin de te mooy jikko ju rafet rek waaw mooy yërëm ndaw ni ko baayam ak waajuram bu jigéen yërëme mooy baayam ak yaayam ni ñu yërëmee seen doom nga yërëmee ko ndaw ki nga xamante ne dafa tolloog yow ay at ngay jëflanteeg moom ni nga xamante ne noonu nga bëgganteeg maanaam ni nga li nga yéene sa bopp nga yéene ko moom laa bëgg mooy wajaala misli ka nafsika mooy ki nga xamante ne ni yonte waxoon ne laa yuminu ahaduhum xataa yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsihi amul kenn ci yéen koo xam ne ak ngëmam dana mën a wér lu dul li mu bëggal boppam daf koo bëggal mbokkum jullitam loolu moo taxoon sëriñ bi wax ne kon tarixatul adabi rahmatu zaxir maanaam yoonu teggin mooy nga yërëm ndaw kal abi wal ummi wa tawxiirul kabir ak weg mag mooy koo xam ne daf laa mag nga jox ko cër xam nga sëñ Abdou Khadir bu ñu xoolee jamono ji ñu toll crise bi yëpp boo xoolee nit ñi amatuñ lu ñuy rus ci lenn nag surtout da ngay gis koo xamante ni sa moroomu yaay la nga jàppe ko sa bopp mooy yow day mel ne da ngaa fàtte ne am nga waajur wu jigéen te damay wax ne nit bépp kàddu boo xam ne jomb nga ko wax sa waajur bu jigéen képp kuy jigéen moo xam ñetti at la am sax war nga ko jomb wax ndax jigéen ju ne yaay la li nga xamante ne bëggoo ko wax sa waajur war ngaa sàmmale ñeneen ñi itam ba kenn du ko wax seen waajur wala yooyu doo bokk ca ñay wax waajur yi jàmbir li nga xamante ne naka su du noonu la ndax bu ñu demee ba ndaw ñi joxatuñ cër mag ñi kon day mel ne xamatuñ ñun li ñu fi indi woon te Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne li ñu xam mooy mag jox cër yërëm ndaw jox cër mag ki nga tolloo ay at nga def ko comme sa bopp moo tax sëñ bi ne yoonu teggin mooy nga yërëm ndaw ni ko bàyyam ak yaayam yërëme waaye mag foo fekk mag it nga wekk ko jox ko ku la mag nga xam ne kii sa mag la bu la yónnee demal bu la santee ab liggéey te sa wér-gi-yaram man loola ko nga def liggéey boobu bu ngeen dajee ci jataay boo xam ne du war ma muy toog ci kaw ngay toog ci kaw nga toog ci suuf lu dul da nga am ngànt wala nga am ci ndigalam bu la joxee ndigal ne la mën ngaa def nangam nga def nangam waaye tant que loolu amul rek jëflanteel ak moom jëflante boo xam ne dina gis ne kii kat mi ngi sàmm àq yi nga xam ne dox na sama diggante ak moom ki nga xam ne itam sa morom la nga yéene ko li nga yéene sa bopp ndax nit ki damay wax ne mbubb moo sol jékkul ci yow mu cëkk mbaa mu seere waroo koo sumi di ko solal sa moroomu nawle ndax ni mel ci yow rek da ngaa war a jàpp ne keneen su ko solee noonu lay mel kon ay jikko itam noonu la mboolem jikko joo xam ne yaa ngi koy bañal sa bopp war nga koo bañal sa mbokkum jullit war nga koo bañal sa mbokkum taalibe moo xam ab murid la wala ab xaadir ba ab tijaan la wala sax ab laayeen la képp koo xam ne day wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa ashhadu anna muhammadan rasuluhu war nay sàmm ak di wattandiku bu baax a baax yi nga xamante ni ku ko def mën naa diis ci moom kon nay wattandiku itam di ko def keneen ndax jikko ju rafet Sëñ Abdou Khadir dañuy wax ne borom xam-xam dañuy wax ne mooy taaru borom xam-xam di taaru kii wut xam-xam waalam bi annal adab zinatul alim mooy taaru ki xam boroom xam-xam bu toog di wax ay teggin mooy li nga xam ne moo koy taaral boo ku ne ko jàkk rek day gis loolu ci jëmmam waaye ndaw li jóg wala mag mi jóg di sàkku xam-xam it su ko booleeg ay jikko yu rafet loolu itam dana ko dimbali boroom xelit mooy li nga xam ne mooy ab taaram mooy waa aliyatul xaaxil ni ko sëñ bi waxee maanaam mooy takkaayal boroom xel wala moo tax xalim ak aji lewet foo fekk nit koo xam ne dañ naan kii dafa timide jikko ju rafet jooju ak teggin yooyu muy jëflanteel nga xam ne mooy dox digganteem ak muy jëfi ëppal nga xam ne fu ñu ko fekk dañ naan ak kii de moom de da ku teey la ku nàngam la comme man rek alors xam naa dañu la sëñ Maodo moom dina ci mën a wax waaw waaye day nekk jikko yoo xamante ni mooy maanaam mooy jikko yi taaral aji lewet
waaye nag mu ne sax rësul axlaaq mooy bopp jikko yëpp jikko ju rafet wa huwa rësul axlaaq mooy bopp jikko yëpp daan ne képp koo xam ne nag amu ko day wéet mel na bu jigéen sol yére bu rafet defar boppam def makiyewu takk yam war a takk te takkul seen ci baat bi gis nga baat bi ni muy wéetee nit bu amul jikko ju rafet noonu lay wéetee kon jikko ju rafet boo xoolee moo tax sëñ bi ne wa man xalaa minhu faqad ta'attala ku ko amul rek maanaam yokku na maanaam mooy wéet na baat bi day ni sa baat boo takkul seen jigéen gi ni muy wéetee ki ñàkk jikko yu rafet noonu la mel daan ne nag wa tabattala te day yàq ab maanaam ab sañse noonu la ko mën a waxee day nit ki bu soloo te loolu da koy yàq waaye wa saara baxiidan day mujj nag doon koo xam ne ku ñu bañ lay doon nit bu amul jikko ju rafet loolu mën nañ cee jël misaal mbooleem ñi nga xamante ni foo leen fekk ñi ngi yàq deru nit ki di wax ci nit ki lu ñaaw di def yoo xamante ni nii sëñ bi da leen ñoom ñi koy def sax jamono bi ñu koy def xam nañ ni lii jékkul jaaduwul warul ñu koy def di ko jëmale ci seen mbokkum nawle maanaam ni la nit ñi bañee ndax kii de dafa moom de ndeysaan du ma ko seetaan ndax moom de foo ko fekk lu bon rek lay wax ci nit foo ko fekk yàq der foo ko fekk ndàngam kon moo tax mu ne wazaara baqidan ki mel noonu ki ñàkk jikko yu rafet day mujj nekk koo xam ne dañ koy bañ lool nit ñi dañ koy bañ yàlla da koy bañ ilal xalqi wal xaaliq yàlla da koy bañ nit ñi dañ koy bañ waaye mu ne kullama raw ahadun maqatahu saa bu ko nit gisee rek da koy mere wa abghadahu da koy bañ ba noppi mere ko du ko neex diw de man neexuma ndax moom de amul ay teggin moom de ndeysaan yaruwut dafa xamut waxam du wax ju rafet du jëf ju rafet wa kullama jalasa ahadun maluhu wa saimahu waaye képp koo xam ne dafa toog mu ab jataay mel ne suñ jataay bii rek ma xaw a mel noonu sañ ji ne suñ malaaka de moom daal nangam di wax ci moom ay kàddu yoo xamante ni da ngay xam ne ñàkk jikko yu rafet yi nga xam ne suñu malaaka takkaayilu ko loolu moo waral tey ji mënta jëflanteeg nit ñi ndax dafay nekk loo xamante ni day dox sa digganteeg nit ñi waaye day mel ne day am benn baaraas bu dox sa digganteeg nit ñi kon jikko ju rafet sëñ Abdou Khadir mën naa ne nit ki mënta dund gu rafet dund gu baax dund gu sell te booliwu ko ak jikko